Bon, salam alaikum. Bandira, bon, calmina mon fofa. Bon, ñu ngi nuyu ñëpp Cheikh Diouf la entraîneur dans le là. Bon, premier match comme chaque année dans le l'équipe ngana daw chaque année en départemental. Bon, seulement des années passées, xam résultat même pas de binda hik non. Bon, min jidi wad relever défi d'abord. D'abord pour jouer match par match. Donc match il faut que final. Donc pour le moment match on joue à ASC Kawral mo fanay. Objectif faut que gagner, n'est-ce pas? Gagner et puis on de préparer la compétition continue par rapport aux matchs du Godidi. Équipe talent comme toutes les équipes, bon, on se prépare comme tout le monde. Maintenant l'objectif est bon, pour gagner, n'est-ce pas? Maintenant si attend ASC Godidi aussi, même objectif nous jogi nous jogi. Voilà, être non pour gagner tant et sans quoi, n'est-ce pas? Donc pour nous entendre quoi? Gagner rek wala gagner, c'est ça le slogan, gagner ou gagner. Gagner rek ou gagner. Il n'y a pas d'autre chose, gagner ou gagner. Le slogan c'est ça. Donc on avance match par match. And Inch'Allah, c'est le match. Match God même chose. Gagner ou gagner, il n'y a rien. Dans le nul, voilà tous. Dans le nul aussi, dans le nul aussi, qu'on finaliste l'année dernière. Par rapport à l'année départementale, par rapport aux zones FOF, les finalistes, n'est-ce pas? On va rencontrer au dos, n'est-ce pas? Donc c'est un rendez-vous des grandes équipes. Dans le nul, on fait partie. Donc c'est seulement ça à la Godoum, rien ne change. L'objectif c'est de gagner comme toutes les ASC. Maintenant, alors on a une équipe très jeune en famille, donc on a des nouveaux joueurs. Maintenant, parce qu'on va venir donner tout le maximum pour gagner. Voilà, c'est ça. Merci. Je m'appelle Mody Ndiaye. Bon, je suis de Saint-Louis. Tout juste je suis coach ASC Kawral de Fanay. Waaw bon mu nekk tamit loo xam ni franchement bi mooy sama premier match boo xam ne mooy match départemental. may contenté aussi si dalal bi nga ma dalal di nuyu aussi tout le département de Fanay quoi. Équipe Kawral bi maa ngi ko yore si 2025 bii laa ko commencé yore. waaw xam nga phase départementale moom phase de qualification la bon bu la dooree rek da ngay toog comme cela veut dire que ni toutes les matchs se valent quoi. tey mën naa ne tey comme ñëwuñu taxaw di xaar di dem ay série et tout ça dañu ñëw pour gagner. Avec comment dire avec plaisir quoi parce que bon ay xale lañu yore te aussi xale yu ñu yore tàggat nañ leen si ni leen war a tàggatee te am si ñoom yaakaar aussi que ni bu ñu ñëwee def li ñu war a def incha allahu rabbi si premier mi-temps ñu teqali koog équipe bi. daaw Kawral dafa joué final. perte final. lan mooy objectif Kawral. waaw objectif yi ren mooy coupe bi la parce que bon boo xoolee ñun namm nañu départemental quoi mais jusque nit ren dafa am loo xam ni. dañu ñëw pour jël ko man sama palmarès mooy jël départemental jël zonal ba pare jël régional te war na mën a nekk ndax boo xoolee Kawral nekkatul équipe bu ndaw si Fanay mën naa ni bokk na si équipe yi gën a mag foofu kon donc yaakaar naa ni ren dañu ñëw jël si lu nu moom yóbbu ko si diwaan bi incha allah. jëm ma xam seen jeu parce que man li ma indi laa xam parce que yaakaar naa ni football moom ñaari mbir la mooy boo yoree bal bi nga joué boo pertee nga marqué. kon donc mënoo ko dindi loolu moom kenn mënu ko dindi si football kon jéem moo sax xam ñu indi mais l'essentiel li ma indi mooy bu ñu taxawee joué incha allah rabi ñu jël lu bëri waaw kontaan naa waaw di rafetlu aussi si dalal bi nga ma dalal.
maaleykum Ngatamar TV bon o ko Mamadou Lamine Ndiaye ɓurɗo andirede Tidiane Ndiaye hannde nak ASC am no ummino Podor ASC Dande Leñol no hawre kawral mo Fanay bon mbaɗi livré match bon eɓe mbaɗi match guerrier bien vrai que nak y a des failles parce que licence uji amen weeli arde donc on a débuté à 10 mais heureusement Dande Leñol c'est une grande équipe moy togos gon ɗo ɓe jalti hen voilà ko risque mawɗo mais ummaki amen quoi photo ko dow ummi par ce que licence uji amen ko hande ɗi jalti il fallait que neɗɗo yaha ha Thile pour faddoɓe ɗon pour waw ɗum addude quoi ɗum noon tan te objectif Dande Leñol ko match par match on va aborder match par match inchallah ngal ko Allah hokki amen kadi min ƴetta quoi merci